sëriñ bi mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. nee na mbokki donga yi nee na dal leen ak jàmm ci daara ji. yéen mbokki donga yi dal leen ak jàmm ci daara ji. nee na ziyaara yépp matoon na lool te tedd lool itam te làmboo pëstéef. waaye dafa mel ne seen ziyaara tey bii nag am na jagleeg boppam. nee na mooy ñëw gi ngeen ñëw fekk ci seen mbokk yi muy dongo yi fii ci daara ji. nee na bu ngeen dee fàttaliku sax daan na leen wax bu yàgg naan leen bëggoon na ngeen dem ba ci daara yi nemmeeku seen mbokk ya fa nekk. nee na kon benn ci daara yaa ngi nii. nee na ñaareel ba it ginnaaw ba nu tuubalee sunu boroom ci sant ko ñaan ko nag mu dollil ñu ko ba mu dem ci daara yi ci des yépp te di fa fekk jàmm di yóbbaale jàmm. allahumma amin. xanaa feddali ak cant rek. nee na olof yi dañuy wax ne mag lu ko jógloo waxloo ko. nee na yéen day taalibe yi ngeen woote seen jëfin wi firndeel na ne dëggu na ci yéen. alhamdulillah. nee na seen sërica bi ngeen ëndaale nee na mooy ngën ji àddiya ju xaadimu rasul di nangu ci loxoom. nee na àddiya ji nee na mooy kitaabullaahi nee na mooy xayru hadaaya mu ne ñu ànd ak dal tuuti rek te déglu kàddu yi. sëriñ bi mu ne mi ngi yeesal cant gi lool di leen ñaanal lool ñaan gu mu bokk ak yéen. nee na li nu sëriñ bi di fàggul te dénk nu ko nee na mooy sàmm teg imaan ak lislaam ak ihsaan. nee na ñett yooyu
ci déggiinu sëriñ Tuubaa yàlla na ko sun borom tawfeexal nee na dana am loo xam ne da koy junj rekk ci wax ji xëy na waxtu wu ngeen ko teewloo di ngeen dégg maanaam nee na mooy li nu sun borom doon dénk mooy allah taxsanu bima faatakum wala tafraxu bima aataakum lillahi ma aataa walahu ma axasa nee na wolof yi dañuy léegu ne xàndoor bu dammee ca waar wa wàcc na nee na mi ngi ñaan ñun ñépp bu ñuy damm ñu damm ca waar wa nee na waaye mi ngi ñaan suñu boroom nag ñun ñii ci des neen na yàlla na fi bàyyi ba sunu xarnu jeex ñu yeesal ko ay yoonu yoon ci diir bu yaatu ci pénk mu yaatu ak mbayis bu mokk nee na loolu lépp léebu la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk nee na loolu mooy li nga xam ne ñun ñépp ñoo ko bokk nee na am naa ci sunu biir nag mi ngi leen di sant ci ànd gi te gi leen ci gën a soññ nag nee na nii ngeen nangoo jiitlante ak toppante kuy dox ci yoonu yàlla woowu doxin rek moo lay tax a egg nee na na ngeen déggoo xol ak xel nee na bu leen xel bëggee wan luy waral ak ñàkk juyoo ak déggoo nee na bu boobaa na ngeen tuumaal seytaane nee na dafa am lu sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ci wàllu jiitu ak topp nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni isma'u wa ati'u walaw ustuhmila alaykum abdan habashiyan nee na ku ngeen xas ba jiital ko rek na ngeen ko nangoo déggal te nangu koo topp te it di ko laabiire nag ndax menn xel du doy mukk nee na bu doon menn xel dina doy nee na ki nga xam ne da koo waajal doxale ko ci suñ digganteeg moom suñ borom nee na koo kii di rasulullah suñ borom da koo tànn waajal doxale ko ci suñ diggante ak moom waaye teewul da koo dénkoon ne ko wa shaawiruhum fil amri wa amruhum shura baynahum
nee na loolu nag nañ ci jël suñu wàll. nee na ànd bi bu amee rek te déggoo am li nu yéene ci kàttan sunu boroom dana la ko defal. nee na seen ziyaar yu njëkk ya am na lu mu doon waxtaan ak yéen ci di leen ci soññ ci fonk alquran ak xasaayid yi. nee na ci waxtaanu daaw yi nee na alhamdulilah liñ ko fekkee ren te yàlla na ko suñu borom yàgg fekkeel. nee na daaw da leen a waxoon ne leen ndigal li mu leen waxoon ci alquran ak xasaayid yi firndeel ngeen ko bi ngeen dikkee ndax andi ngeen kaamil boo xam ne mbindum loxo la te kuréel yi ngeen fi nekkee yépp nee na tabarkàlla kenn xàmmewulee nag ñi juddoo ci daara ji yenoo ci toog ci sëriñ Saaliwu nee na nag nee na mbokki taalibe yu mag yi daananu wax ne ndigal ak ndimbal ñooy ànd. kon nag topp ndigal bi yàlla na Sëriñ Tuubaa yokk fàggul ndimbal ba fépp foo xam ne suñu yéene egg na fa ci bëggoo liggéeyal yàlla na fa sunu borom yóbbu kàttan bi bu nu defalee kàttan nga it yàlla na nu tawfeexal ñu jëfal ko ko te buñ ko jëfalee it yàlla na nu tawfeexal nangul nu ko te tawfeexal nu sàmmal nu ko ba dunu ruur dara te dara dunu ruur allahumma amin. nee na xanaa di ñaan nag nee na daaw fàttali woon na ko nee na nee woon na sunu ku baax ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def muy sunu bunt ci moom. nee na fàttaliku gi nañ ci boole lu nu xeebu xeebu di ko ziyaara ak ñaan. noo ne nee na donte ñaan gi ak lixlaas goo mën a jàngale. nee na donte benn yoon la koy jàng ba fukki yoon ak benn ba lu ko ëpp. nee na nanu ko jàng te ñaan suñu borom mu defal na ko muy àddiya ju nu ko jébbal. nee na ni mu nu nangule àddiya ji nu teg ci sunu kanam mooy kitaabullaahi ak ñaqi ay gor mooy ñaqi gor yi ngeen andi. nee na boole lépp nangul na ko te gërëmal na ko te moom mi nga xam ne juboo na ak boroomam ginnaaw bu nu tuubee te sant ñi ngi jottali ko ci moom di ñaan sunu borom defal nu kàttan defal nu kaaraange defal nu mucc te sunuy tànk yàlla na ko dëgëral ci siraatal mustaqim allahumma amin. nee na am na ci loo xam ne xëy na bu ko jotaay maye wutam mi ngi ci biir xasida yi lépp a ngi ci biir pàggute bi sëriñ. nee na gën cee farlu rek.
nee na liggéey bii ngeen di jébbale. nee na liggéey bii ngeen di jébbale. ci seeni ñax. nee na fas yéene na lu ci nekk rek. nee na dees na ko teg fa ko Sëriñ Tuubaa taamu. nee na day mel ne teewlu gi xaw naa jafe ci mbooloo mi waaye nan ko mottalee ak ñaan rek ak ñaan. nee na kenn ku nekk ci ñun lay yéene xolam ak la rot ci am xelam ci bëgg-bëgg yàlla na Sëriñ Tuubaa fàggul aajo ju faju ak mbir mu jub te nam gëne ci ñun rek allahumma amin. te nee na yéene yi ak liggéey yi yàlla na ci suñu borom fayal waajur yi ñu meññ. yàlla nañ ci jariñ te jariñ ci njaboot gi ñu booleel tey ak ëllëg. nee na yàlla na Sëriñ Tuubaa defar. nee na bu ñëwee Sëriñ Tuubaa rek tawassul la ci sunu borom. yàlla na nu defar. yàlla na nu defaral. yàlla na nu defare. allahumma amin. nee na mi ngi ñaan sunu borom dajale waat ci ginnaaw daje bi. nee na dafa am lu mu seetlu ci liggéey bi ngeen di jébbale. nee na dafa mel ni liggéey bi fam tolloon daaw am na ay jéego yu mu dox ci kanam. nee na waaye jéego yooyu nag ginnaaw ba ko sunu borom gërëmee yàlla na nu nangul mu jëm kanam faaw rek ba ba nii dajeeg moom. allahumma amin. nee na day mel ne laataan muy jot ci liggéey bi sax am na ay kàddu yu ci jiitaloon. nee na nit ñaan nañ ci barkeb ki ñuy jaarale liggéey bi benn dërëm rek bu mu ci mooy ak bëggam. dërëm bu ci nekk yàlla na dëppoo ak ngërëmam. allahumma amin. nee na daara ji nag mi ngi nii bu yàlla dogalee ngeen ñëw tey ji fekk nu fi it daara juñ nekk ngeen fekk nu fi. nee na bu dul loolu it bu ngeen mënta ñëw yéen ñëpp it kenn kenn ci yéen ku ko jotam may nay ñëw di nemmeeku daara yi. nee na day wax ne Xelkom jiikat ku baax fi ni mu ko sose day nee na mooy bëgg a wutal lislaam aw jiwu. nee na jiwu lislaam nag niñ koy fàggoo fàttali woon na la ci sëriñ bi waxoon. nee na daf ne woon ndaw ñi te ñoom ñoo war a jiitu ci pàgguteef yi. ndaw ñi nañ leen di xamal te di leen yar te di leen toqi ci liggéey. nee na waxul sax xukkamaawul islaam
waaye boroom xam-xam yi nga xam ne ñi jiitu woon ci réewi penku ya la ñi doonoon boroomi xalaat doonte xalaati zaahir la sax amoon nañ ay xalaat yu ubbeeku lool dañ daan wax ne li ñuy jéptaane foofu waaye gis ar-rajulul misaali wal madinatul faadila nee na ñoom moom lañ doon gëstu di ko wër nee na waaye ñun dafa mel ne suñ boroom danoo tawfeexal ci ñu dajeeg moom nee na loolu li muy tekki mooy ndaw buñ ko xamalee ba mu dañu réer ñu toqi ko ci liggéey ba xolam toj ba mën a të seytaane ak yàq yar ko ba mën a téye ab cër nee na loolu daal kooku mën nañ koo firee ne mooy ar-rajulul misaali nee na almadinatul faadila nag mooy Tuubaa nee na kon la ñañu jiitu woon doon rëbbu nee na ci ñun ñii lanu jame rab wi alhamdulillahi rabbil alamin taxawal ñoom jàngukaay jàngukaay bi ñu tudd ilaahi yoon ak jàngukaay bi ñu tudd daari yoon foofu ñu ngi sotti woon ci réew mi wax dara nee na day mel ni wax ji bu xawee desee leer sax yéen ñii ci kanam nga xam ne xëy na am ngeen dara ci njàngum tubaab bu ngeen déggee ña jiitu woon ci réewi Europe yi amoon na ñaari xeeti école yu ñu taxawaloon benn bi ñu tudde ko ilaahi yoon bi ci des ñu tudde ko dahri yoon nee na école yooyu ña ngi ko ci njëkk a taxaw ña ngi ko taxawale woon ci réew mu Grèce nee na kooku mooy fa Aflaatoon nekkoon ak Socrate ak seeni maas nee na amoon na ci ñoom boroom xam-xam boo xam ne Gosson nee na dafa toog ba yoor nee na dafa fekk da daan tëju rek waxtu wu nekk nee na mu toog ba yoor bu tàng mu taal benn làmp fatakoor nee na xëy na ñi daan dégg làmp yi ci kër gu mag daan nañ dégg tur woowu nee na bi mu taalee làmp bi jëm ci marché dëkk bu ñuy wax Sparte nee na Sparte ak Athènes ñaari dëkk la yu nekk ca Grèce nee na bi mu ŋàbbee làmp bi wuti marché ba nee na mbooloo mépp jóg topp ko muy wëndeelu ci marché bi ba taxaw benn barab nee na ñu di ko laaj na ko lii lu mu doon jant baa ngi ci kaw te muuruwul looy taal ab làmp nee na mu ne damaa defe ne sama bëti kese yi dafa mënta gis nit ndax nee na mu ne nag nit nag moom lay wër nii moom lay gës nee na nit kooku nag mooy kii mu leen wax
mooy nee na loolu mooy nit ku mucc ayib rek ak dëkk bii nu am nee na looloo tax mu ne ar rajulul misaali ak madinatul faadila sunu borom baaxe na la nee na nag yàlla na nu baaxe nag ñu xam xiima gi bañ jàppe ko noonu te sàmme ko noonu nee na mi ngi leen di baalu ci guddal gi nee na kon nanu dem waaj rek te dellu si waat nee na ne ñépp maase nangu ñaan nee na mu baamuwaat ñaan gi abonné leen Birajuman barazani birajuman abonné leen yubarizul muntaximan barizaman abonné leen